delse ilena ci ñun Musa xala ci la waxe be Musa dikke ci la na ya Haruna e yo sama mbokk bi di Haruna ñom bañuy def lu bon lu ta nga terel lu te nga terelen ma manaka lu bu la lo tere isra aitam ba nga len gisse dalu ñu sank ala ta tabeni muno mo won top fekk sima yegal ma afa aseta ndax da nga moy amri sama mbir han gis nga de li muy wax ci xam nga yermande ci walu ndey la upp ci walu bay han neegu ndey ci neeg ba waye gaño bay ci penc ba bo fekke def nga dara fekk du lu jaadu say domi ndey buñ lay yedd ci neeg bi lañ lay yobbu duñu bëgg kenn yek ko waye bo defé dara lu jaadul sa domi bayyi sa gaño bayyi buñ lay yedd ci penc ba lañuy dem motay yermane bi nekk ci meenu ndey nekkul ci gaño bayyi motam mom Haruna bamu démé be jaq mok Musa ño bok ndek bay way def ko ey yo sama domi ndey ngir mu yeeram ko han kon nañu topatu mbokk bu baakha baax han xala ci la waxe yabna umma ey yo sama domi ndey la taqus bu tey billahi sama sikim wala bi rasilu jagan sama bop gi de sikim la wax de mbokk yi won wat sikim daganul de wat sikim daganul ak ko koy def nak bu yebo nga jexal tire adina yeb yonenti musu ñu wat sen sikim sahaba yi musu ñu wat sen sikim wali wi yalla ko ci gis sikim mi ngi teggu ci biti sunna la ci yonenti way dal ko dindi melni aw jongoma l'islam dafa tere lolale mbiru nasaran la han amna ño xamne ñu xey ñak ben dogati mbiru mo len dakal ñu xey te amuñu lance buñu xusu xuse han mi ngi ni nenako bu tey sama sikim wala du tiagan bil bisrasi sama bop inni naka man day khashitu ragal na an taqul ngay nan faraqta taqal nga bayna bani israila digante gitam israil walam taqof te fuglu wo qawli sama kaddu qala ci la musa waxe yabna fama khalbuk wama khalbuk ana lan moy sambir ya musa fama khalbuka ana lan moy sa mbir ana luy sa solo ana luy sa wundu ya musa ya samiri khala mun deet man day basurtu dama dama gis bima lo xane lam yabsu gisunu bi ci lolale te moy fu jibril tegon tankam da fay dund fa khabartu ma ngab khablatan aw ngobin min asri rasul ci jextalu yonent bobole te moy ndaw yalla ga fa nabastu ma gikiko ci bir li mu tambale di yengu wa sawalal jek jekalna li ñal ma nafsi sama bakkan kazalika naka ni ma defé lolu xala ci la waxe mom Musa munako fasab demal fa in aji sahlalaka ñal la fil hayati dun fil hayati ci dundu adina gi anta ko la nga wé ci sa dundu do tekki do jeriñ la misasa da nga dem be lalante do ko am ci jëm yi kenn dula sallo kenn dula nawlewo ko fekki mu dawlate kenn dula fekk ci la misasa det jonjo det jega ñalo deet jeugñante deet sukkalante da nga dem be don yo kot wa inna aji sahla laka ñel la mo ngi don beurep aw dik lan tukhlafo doko wutumuk fanzu kholal ila ilahika jamsa yalla gi allazi yalla ba nga xamne zalta yendu nga alahi akifan di aji daka lanu haqiqanno dinañ ko lak danañu lak yalla bi nga yore waaw waaw summa tabula nan sifannahu danañ ko jenj danañ ko tasare fil yam ci ñukku gi nasfan aw jenj innama ilahukum der sen borom bulu allahumma ya allah allazi yalla ba nga xamne la ilaha illa huwa la nekul la musa nek ta du nek mok ilaha borom bo xamne boko jaamu nga am jeegñ boko jaamul nga am lor illa huwa bulu mom yalla wasya epna wasya sudna kul shay'in lepp len el man ci xam xam rek waaw nako suñu ngay jangal alayka ci yow yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kazalika naka ni no lu xewé won li lepp min an baye ci ay solo la ma solo yo xana qad sabaqa jituna wala qad ci waqat ci deug deug atayna ka dikke nañ la min la dunna bawo ci ñun zikran aw tuddu zikran alquran zikran aw tere bo xamne dafa yobbu ci yalla di la soxal shaytané faman ko xamne arala du moyuna an huwa listere bi fa inna naka mom day yahmalu dana yanu yawmal qiyamati wizran bakkar yu dis gan yalla nanci yalla musal ya rabbi khalidina ñi way beel fi ci safara sosale
wasa añawna wasa abonna lahum ñeelen himnan ci aw yan yowmal qiyamah bi su penc gogale han yowman besa ngi dik bes bo xamne yun fa ko desna euf fi suuri ci bi ngalir ga ngalir moy lol melni bejeen malaika bob ñu tuddé azrafil wa besa ngi ñew dana ko euf bu ko ofé suuf ci yeb da fay melni ben janj wa waaw da fay masse rek bu ko ragé won nahsu dana ñu peng dana ñu dajalé al mujrimina bakkat kadi yowmazin kérok ñom ñep aw zuhran yalla nañ ci yalla musal wallahi bo leen gisé ñu ngi wos ñu ngi ras ñu ngi kotom yata hafatu ñuy koyti koyti du xam ngeen koyti koyti han ñuy koyti koyti baynam seen digënté ah kenn ku nekk mi ngi jëm ci kimu yaakar koku mi ngi koy daw ñu nan in labistum yende saxu leen ci adina illa ashran guddu fukki jamono yoy rek nga juddu nga feral nañ la dugal nañ la neeku goor song nga ngor am nga dom li lepp ci ben siècle ga lay xew nahnu ñun alamu ñoy way ñoy aji xam bul ni alam mo gëna xam yalla amul afala tafdil da ngeen alamu daw raw bima yaqulun ci la ñuy wax isfaq lekul yaqul bay wax am salum ñan ni rok ñom tariqan ci jaaru way neena in labistum saxulen ci adina gi illa yawman bulul ben bes rek wayasalunaka ñu lay laaj anil jibali ci doji adna jeexé nan la doji di def han yalla neena ni ngeen di jéré garté han ni nga jëlé garté diko bes diko jëri non la yalla di jéré doji ñom ñep ñu dal di dem wayasalunaka ñu lay laaj anil jibali ci doji faqulna yansifha dana ko jenj rabbi sama borom nasfan aw jenj de fayazara am bay famu nekon qa'an muy aw khot khot saf safan bo xamne gu wululu la dafa khot bay wululu saf safan go xamne dafa wululu di wacc ci rona ron la tara do gis fi haaj ci adina gi bu keroge i wajan fulunku wala am tan du tiagan fuj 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 fo xamne dafa janju wala fo xamne dafa woggu yekati ko ca kaw wala fo xamne dafa jungamu do gis fo xamne i wajan dafa jeng wala lunku wala am tan do gis fu jungamu yawma izin karok nak yattabiuna danañu top adda'iya aji wota gate moy yalla dina digal malaika ne wol sama jami bu karoge la i waja de jeng lahum lahu diko ñeel dana ñew de wa khashiyat dana ragal wa khashiyat dana wacc dana ragal be wacc al aswatu badi ken du ñume wax ci kaw li rahman yalla rek fala tasmo do deg kero illa hamzan budul aw hum humi den yaangi hum hum rek yawma zin karok la tan fa du jeriñ as shafaatu ak ramu ha ken du ramu kero de han kay dana ñu ramu de ñaari wax yi moy lan yow jaamu wo yalla topon digal bayyi wo tere nga ne yow da nga dugg aljana yalla du jëm joju mu dedet yaangi nan yaangi fen yaangi sacc yaangi karaban ne dañ ma ram wallahi duñ la ram mom ñañu ram kay moy ñi nga xamne ah defon nañu jamono dal leen duggal ci ay mbir ñu dugg ci ay mbir waye ram mom da lay am waye nañ ko foggé du nonu rek ñu rek yalla ubbil buntu yi ma duggal leen ah dedet illa bi iznihi man zal ladhi yashfa indahu illa bi iznihi kon degg nañ ko khadimu rasul yalna yalla tass ci barkem di maulana cheikh amadou bamba neena sayyidna usman mom kenn del na ramu juroom ñaar fukki jooni nit ño xamne safara mo yellon ci ñoom wa fihi qala an-nabi usman yashfa'u fi 70 alfan wa kullun haquhu an-nar neena yonenti yalla muhammad neena kero be usman defe terangam bu mag bobole Seigne Touba mi ngi netal ci raiya ba neena wa bihi qala ci solo soso la waxe annabi ta mo yonante bi ne Ousmane Seydina Ousmane yashfa'u dana don ki yashfa'u dana ram 70 alfan juroom ñaar fukki jooni nit ño xamne kulun kenn ku mu don ci ñoom haqu ceeram naarun mo don safara amna ko xamne mu ta ram bopam sax amna ko xamne bopam rek la mëna tinu amna ko xamne dana ram ñaar amna koy ramu ñett amna koy ramu junni amna koy ramu yalna yalla boole ñu ci ñuy ramu ya rabbi kon bir ma nga nonale la tan faw du jeriñ ash-shafaatu ak ramu
ila ndare man ko xana azina digal na lahu ñal ko rahman aji yaram ba waga di tegeeram lahu ñal ko qawlan ci kaddu yalla xamon na dana wey di xam ya alama dana xam ma bayna aidihim la nek seen digante ndendi li len jitu yalla xam nako wa ma khalfakum ak li ci seen gannaaw wala yuhituna te duñu pek duñu wor ndombo bi ci yalla elman ben xam wa ana dalin dalina yacc kérok dalin jatta malu al wuju kanam yi kérok lil hayy ñel aji dundu ga nga xamne ci lu mu dugg mu dundu ci lu mu genn mu nek aw med rek te moy yalla al qayyum yalla mi fete bopam ci lepp ken fete ko ci dara wa qad ci deug deug day khaba soyna soyna man ko xamne hamala yanana zulman togn wa man yaamal kep ko jef min as-salihati yu bax kep ko jef lu bax te wo mom mu'minun aji gem la fala ya khafu del moy ragal zulman ak togn wala du jagan had man ñu ngamp ko comme ni ngay ngampé mango mu wañé ko yalla neena sa jef ju bax man yalla duma ci ngamp dara wa kazalika bir mango nonu rek la anzalna wacce nañu téré bi qur'anan muy alquran ba def koy gis loxo diko laal lamagn diko jang nopp diko deg arabiyan muy lak yaram lak yeb arab mo ci gëna rafet lak yeb arab mo ci gëna neex boy lak arab bol nekul khalifa yit da ngay niro khalifa ngir li ngay wax ni muy genné day melni boy lak français même bo titerul day melni da ngay titeru han do koy gis da ngay yokaliko sa mbagi dan ebe alors fo nga nonu la lak ngone la français lak xalé la bokoy lak fo ngay yeungal sa loss touti way nga anglais bokoy lak bo do non khalifa yit day melni ko xana dafa jël high dose da ngal nan lu beuri ci han da melni ko mandi la hawayu fo nga dal ko jengal bu baakha baax mu melni ko mandi ñu sokku mëna deg bi nga lak wolof bokoy lak da ngay melni ko mous même bo mousul boy lak wolof day melni ko mous rek way bo lon lak bambara fi suñu lak bi hi day melni ñuy xex na dumu nekk non rek la kon bir maangi nonale yalla neena qur'anan tere bi tedi moy alquran arabiyan han lak yaram la wa sarafna taqaltal nañ fi ci alquran min alwa'id ci ay takok ay digle lahum ngir ñom yottak na ñu mëna ragal yalla aw yuhdis wala bay sos lahum ñeelen zikran ak fatale ko ci yalla ñu tuddu borom bi fata'ala allah yalla jomb na lañ koy askanale almaliku fata'ala kawena allah yalla te jombalena bopam lañ koy takal almaliku yalla moy bur ku falu moy ki la fal ku folle ko moy ki la wacce alhaq yalla moy ku deug yalla moy deug ci bopam kon xam len deug mu xam len deug deug xamal len ay nitam wala ta'jal bul gawant bil qur'an ci alquran gi min qabli jakkat an yuqda wa des ko wel wahyuhu ak juxam ilayka jëm ci yow muhammad dafa don bugu alquran du bugu dara reccu ko ca yalla nako sanatu ka fala tan sa dañu saxal yep sa deun gi do fatte dara sallallahu alaihi wasallam han wa qul fatalu na nga ne rabbi sa borom zidni doli mo way el man xam ndek xam xam mom du jeex xam xam amul coste lo reuy xam xam amna ko lu upp xam xam bes da la dik 6 bi mo tok ah ni dana fi tok bu waxe rek da nga ne mo wacce won te reuy yalla bi yo yalla ma ngi lay ñaan yalla na mako defal ya rabbi wala ka ci deug deug day ahal ahina fasante won nañu ko lor ila adama jëm ci adama min qablu jekkat fa nasiya mu fatte moy qalbun nasin waxon na len xol yi ñent lañu ala bi zikrillahi tatmainul qulub qalbun qasin qalbun nasin qalbun mustaqin qalbun wahdaniyun ha adama nak dafa fatte won liko yalla waxon bul lali falam najid fekku ñu lahu ñel ko azman ak dogu wa fatlakul iz qulna bañu waxe lil malaikati ñal malaikay usjudu sujud len li adama ñal adama fasajadu ñom ñep ñu sujud illa iblis aba lankna fa qulna ci lañ waxe
ya musa ya adama yo adama in haza nak ki de tay moy iblis adungun non la lak ñel la wal zawjik ak soxna ci fala yukhrijannakuma bum len genné yeen ñam min al janna ci al janna bu len genné fatashqa yo yaay taxadi de ndax de ngeen aya bi neena bu len lek yeen ñaar ci garab gi moytu len yeen ñaar lu ko may la len genné yeen ñaar bu ngeen genné yeen ñaar yaay son de ndek goor mom moy tabax keur moy def ay neek moy lele moy nandal moy wod ndek bu ko jigen defey l'islam tagu ko mbaxam la neena bu ngeen genné fatashqa yaay choono de yow adama kon deg nañ kaddu gi kon buñ ne nañu yemale digeunte goor ak jigen wallahi duñu yembe yowmal qiyamati l'égalité entre l'homme et la femme c'est impossible du nek mu ba yowmal qiyamati lol mu nta am han innaka naka yow bo nekke aljana innalaka ñeenala allah ta ju ado xif fiha ci adina fiha ci aljana wala ta ara do rafle wa annaka naka yow de bo nekke aljana la tasmo do xif duki la tasmo do mar fiha ci aljana wala ta do cieñatu moy lan naaj bi dafa tang lol amo ker ngay jaar ngay cieñatu ci sakedi aljana amul khif la taju aljana amul mar amul rafle amul naaj be ngay cieñatu kon xam nga liñu nane communisme munta am communisme du xam ngeen ko moy politique bi ñewon ci union soviétique ana kan moko andi won Karl Marx Friedrich Engels Vladimir Lenine ana kan mo len ci top Staline ñom Christophe André Poff Tcherninko Gorbatchev ana mu du tojna kep kuy wote lo xamne yalla bokku ja yalla da fay mabbu lolale motay rewu risi mabbu na tay ji te ñoo uppon doole ci adina gi dañuy ciowne amerique way ris mo leen uppon ngannaay li ñuy wax ken du xif a dedet fokk am ñu xif way na ngeen gogol bu mu don xif bu jëm dayo nañuy nadante li day la yalla waxon aljana lolu aljana rek la am fa waswara dal jax jaxé ilahi jëm ci adama shaytanu qala ci la waxe ya adama yo adama hal adulluka ndax duma la tektal ala shajatil khuld ci garabu bel garab goone boko lekke da ngay bel be faw wa mulkin akam ngur ngur goone la yabla aw del muy fanax de te do rap muk fa akala ñu lek mina ci garab gogale ñom ñaar fa balal dal ne fang lahumma ñellel ñom ñaar saw atuma sen awray subhanallah awra rafetul mota yalla tudde ko saw ah sen yu ñaaw bañu lekke garab gar sen malan yeb dal di naaw alamuna dungu ci biti hawana dundu ci biti mun tu ñoo xolante wa tafiqa ñu dal di sobu yaxsifal ñuy gaccho min aliha alayhima sen kaw ñaari awra min waratil jannati ci xobi aljana ya wa asa moyna adam rabbu boromam wa zahir non lañ koy tekke han way wa batin day nenañu wa asa jefandiko non digal rabbu boromam adama ndek aljana ken du fa jur te buñ nekkon aljana kon jurante du am te bu jurante amul ngeen ci mbine fi di mu sayyidina muhammad du ñew jamono amna ben nit yalla bu ne bu doon mom la comme mom ben dom la lek ñu wacce ko adina mu am ay dombe muhammad feñ ne bu doon mom la garab bi yeb lay lek ben yoon han koku dafa daanu won nitu yalla dañuy daanu nak na ngeen xam lolo la han wa asanel jefandiko na adam rabbahu ndigalu boromam mota faxawa wacce na suuf wala nga ne wa asa moyna adam rabbahu boromam farawa bam ko defé rek la dengar ñiko suma top istabahu dal ko tan rabbu boromam fataba alimu nangul ko tubam wa hadamu jub han deug nañ ko xala ci la yalla waxe ihbita wacc len yeen ñaar mina ci asaman ci jamian boole sen ci lañ wacce hawa jidda ñu wacce adama ca doj bu ñu tudde sharna dip ci rew mu ñu tudde sailan leg ñu ko tudde sri lanka ba'dukum len ci yeen adun non lay don li badin wa ima ben ya atiyakum dana len dikke minni ci man hudan jub
faman taba kep ko top hu la ay sama njub fala yadilu del muy sank wala yashqa del muy taxedi waman kep ko xamne nak arala du moyuna an zikri bagn ma tud man yalla bagn ma jamu fa in aji saxla lahu ñal ko maishatan dund go xamne dan kan dafa ne cioc cioc cioral dan kan bu feunax han dan kan go xamne dafa kuf ni ci redi kufé dundam da fay kuf da fay eun dan kan da fay eun yalna yalla musul ci dundugo eun wa nafsu da nañ ko peng yowmal qiyamati bisu penc ama muy ko xamne sil mahala du gis ndey jow du gis chamñam ben ñukoy duggalé safara yalna ci yalla musal xala nga deg mu nan rabbi sama borom limal lu hasaqta ni nga peng ma ama may sil maha te waqad deug deug kuntu nekkon na ci adina ga basiran di aji gis xala yalla ne kazalika naka nonu atat kala la dikke won ayat na suñu aya fa nasita nga farte ko de wa kazalika naka non al yawma bisu taygi tunsa des na la farte yow ni dit wa najid nañu fay kazalika naka non man asrafa ko xamne fu nek mi nga yak rek wala mi yumante dugam bi ayati rabbi ci ay aya yi boromam wala azabul akhirati mbugalu al akhirati ashadu mo gëna tar te wa ka moy des ba faw awalam afalam yahdi ndax jaadul nak lahum ñeel len yeen doomi adam ngeen gëm yalla kam bari na ñaata yoon ahlak na buñu alage qablum bala ñuy ñew ñom min alquruni ci ay mas qawmu adin qawmu samud jadis tusum ñi ñap yalla alagon na len yamsuna ñu gëni di dox fi masakinim seen dekk waye inna ji nek la fi zalika ci lolu la ayatin ay aya li ulinha ñeel way ñew ci xeli cey walaw la bu nekul won kalimatun baat baat go xamne sabagal khasna jitu min rabbika sabaram bu do won yalla bu tufle dotul marat kon day la kana dal di nek li zaman lu takok ñom wa na yalla mi ngi len di xaar wa ajalon ba ci dig ba nga xamne musamma moy dig bañu tuddu rek fasbir na nga muñ ala ma yaquluna ci lepp lu ñuy wax rek wa sabbina nga sabbal bi hamdi rabbika di sant sa borom qabla tulu shamsi bala jant bi di genn julli suba ngok wa qabla ghurubiha bala jant bi di saw muy takusan jëm timis wa min ana al-layli ñaari tapartu guddi nga joxe salatul fajr sunnay sayyidina muhammad la wa nga joxe ge wa sabbina nga sabbal yalla wa atrafan nahar petu beccëk muy tisbar takusan bul ko faat juroom waxtu yangok li boko defé la allah ko bu boba yow tarda da nga gëreem yalla na la may xéewal be do do soxlaati bo tek bu ci kenen yalla nga wax ak sayyidna muhammad way ñun lay waxal de yalla may la li yow le ngay gis yalla may la li ngay gis lele wa ku doylul ana kañ lay tok be jaamu yalla alina gi tor tor la tor toru dembu mo dak bu barke dembu tor tor bu tay mo dak bu dembu tor toru euleuk mo dak bu tay tor tor gannaaw euleuk mo dak euleuk kon sa xol nak boko defé ci adina te adina moy jigen moy khalis kon fo je mëno len jéxal lila ci yalla jox te ko nga jaamu borom bi han wala tamudanna bul talal bul xëc bul fuddu ay nek sa gisee kay yi ñaar ila ma jëm ci la nga xamne mata ana banexal nañu bi ci lol azwajan ñeneen ñu tollante ko yeneen societe yeneen keur yeneen jëkkar ak jabar minum ci ñoom li day xamal ne zaharatul hayati dunya waaw tor tor dund alina dong la li nafti noom ngir ñu lejeel leen fi ci lolale wa rizqu rabbika sa wursugo borom di yalla khayrun mo gëna tedd wa abqa te moy dess be faw wa amur na nga digal ahlaka sa njobot bi salati ci julli han na nga digal sa njobot di julli julli du wacc kenn bo leme bay sukural bay yegato ci la julli di wacc wa awsani bi salati wa zakati lum ca tek ma dumtu hayyan dama yadumu fi ak yaangi dess ak kolentan ci nokki julli waccu la de nitu yalla yeb dañ doon julli lol mo len tabax lo ay juma ay jakka waye amna fu mo tollu dootuma julli dedet koku nit ñe koy wax na ngeen bayyi kaddu yoyele yonent yalla muhammad dafa doon fekk domam te moy
Zahra Fatimatu Zahra fek mu ne muy nelaw mu dal jël ndox dal ko ko kep ne buureka li ummati fi bukuriha xewal gi sama askan yeb mu ngi ci seen xey jogal julli bu ëllëgé dana genn bammel jibril nek sama ndey jor mikael nek sama chamoñ ma jëm al-kawsara di nan sama dom di fatimatu ne ey sama bay ma ngi di man fatimatu marna sama bajante moy safiyatu dana dawne ey sama jarbat wala ey sama domi chamagn man day marna mané kay len ki sama bajjan la ki sama dom la malaika dox suñu digënté né ba nga joggé adina xamol lan lañ jëf sa gannaaw bu féké na ñu ngi artu fatimatu bint rasul ci muhammad di artu safiyatu bint abdul muttalib ci muhammad ana kan kon mom lay mom lañ dul artu ëlëk ha kon nañu delu ci yalla nañ jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ha wa amur na nga digal ahla ka sa njobot bi salatu ci julli wasabir na nga muñ ta sax dak ci muñ nga aleha na nga muñ muñantu tay muñ le tay muñanto la nasaluka ñun la juñ la risqan ben wërseuk nahnu ñun day nasuka ñun ñolay wërseugal wal akhiratu mujway mbiri li taqwa ñen na way ragal yalla yi wa qalu ñu ngay naan law laalu